chers internet yu Ken Bougoul TV dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi ñu commencé koog le quotidien yéenekaay yi mi del soit ci génn àdduna Astou Sokhna mi nga xamante ni di boobu ba léegi mu ngi jur coow ci réew mi ndax ñàkk toppatoo gi nga xamante ni ñàkkoon nañ ko toppatoo yéenekaay bi dañu xamal ne ni ki démb le ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr génn wax juróom-ñaari dëggam hôpital bii waaye fi mu toll nii lii xeeñ ci hôpital bu Louga neexatul ndax dèjà DG ba dàq nañu ko te am na juróom-ñett ci ñoom ñoo xamante ni jamono ji ñu ngi ci loxoy yoon ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr di xam ne ci biir yéenekaay bi ne mën na la gannaaw ndagalug yàlla génn àdduna Astou Sokhna bii seetaan rax na ci te kenn seetaanu ko lu dul ak agent de santé yi nga xam ne ñoo nekkoon ci hôpital ba lii la ministre de la santé ñaawlu lool jël ay sanctions yu sévère teg ko ci kaw médecin yi waaye fi mu toll nii liggéeykat ya nekk ca biir hôpital ba commencé nañu ñoom tamit daal di fippu ne faaw ñu boycotté liggéey bii ndax acharnement bi dafa ëpp nag lii moo tax jamono ji dañoo téye seen loxo ñoom travailleurs yu nekk ci hôpital bu Louga bii ñoom ñëpp fi mu toll nii dañoo gedd liggéey ba kuréelu médecin yi di SAMES ñoom tamit ñoo fekk si leen si xeex bii te ñaawlu loolu attaques yi nga xamante ni ñoo ngi koy def personnel de santé bi ne li ni mel nag mu ngi bëgg a ëppi loxo direct news ubbi ci xët bu yaatu def taxaw seetlu ci suñu sage-femme yi yéenekaay bi dañoo xamal ni bu fekkoon na ci diwaanu Louga dong lañ ko gis sax mu neex waaye suñu gynécologue yi sage-femme yi ba ci infirmières yi ñoom ñëpp a yem jikko ko ci jàkkaarloo mu lay jaay ñàkk kersa ñàkk nañu kersa xamuñ nu ñuy waxee ak nit ba noppi seen maltraitance foo ko nattu rek weesu na ko yéenekaay bi di laajte lan moo tax sage-femme yi am jikko ju ñagat ci seen moroomi jigéen yi en tout cas seetlu gi moom benn la te li ci gën a graaw mooy am na ci ñenn ci ñoom ñoo xamante nii yëguñu lijjantiw ñi sax seeni patiente dañuy am des fois cas yi critique duñu lijjanti sax nit ki xanaa dëkk ci seen wuyu téléphone ñàkk kersa ci kàddu lool lii la ñu gën a préféré wax bu sedd seeni patiente waaye nag sunu hôpital yi li ciy xew moo ëpp na lool yéenekaay bi ne xoolal ci diwaanu Tambacounda rek lu tolloog téeméeri jigéen ak fukk ak juróom ñàkk nañ seen bakkan ci atum 2021 ci jamono boo xamante ni dañ doon accoucher te dara waralu ko lu rek négligence kon nag jot na jigéen ñii di liggéey ci secteur sanitaire bi changer seen comportement ndaxte kat seen jëw ñëpp ko waxandoo léegi fa yéenekaay nii en tout cas dañuy nekk ci hôpital bu Louga moom dootuñ ko defati gannaaw sanction yu sévères yi nga xamante ni état bu Sénégal teg nañ ko seen kaw yéenekaay bi nga xamal ne niki démb da Abdoulaye Diouf Sarr def point de presse am ñaawlu lool situation ba xew ci hôpital bu Louga te xam ne nag ne gis nga génn àdduna Astou Sokhna mii du dara lu dul négligence suñu personnel de santé bi moom Abdoulaye Diouf Sarr tracé waat film génn àdduna Astou Sokhna ne yónni nañ fa suñuy ndaw ñu def enquête waaye ba ñu ñëwee lu ñu gis moo di négligence dong nga am SAMES moom di kuréelu médecin yi nga xamante ni ñoo ngi ci réew mi ñaawlu nañu loolu kàddu yi ñegas yi nga xamante ni ñoo ngi koy teg suñu médecin yi rawatina kaaw Louga bii fi mu toll nii médecin yi amatuñu jàmm ñoom kuréelu médecin yi di xam ne ci biir yéenekaay bi de mën na la responsabilité bi yépp état bu Sénégal gii la kon nag bu ñu changé wax ji liy dëgg tey dëgg moo di personnel de santé bi li ñu soxla lépp ci ay matériel amul ci biir hôpital yi looloo gën a nekk farata ñu régler ko te moo gën fuuf ñuy dal ci kaw personnel de santé bii yéenekaay bi ne fi mu toll nii hôpital bu Louga mën na la agent de santé yi téye nañ seen loxo ne dootuñu liggéeyati ndax acharnement bii ki seen kaw dafa ëpp nag Walf Quotidien ubbi xët bi yaatu def taxaw seetlu ki suñu gouvernement bii yéenekaay bi na xoolal réew mi rek Sénégal gii ni leen yàlla nattoo ay njiit sax dafa ëpp ay njiit yoo xamante ni ñoo ngi ci scandale suba ngoon guddeeg bëccëg bu ñu leen tuddul ci détournement ñoo ngi leen tudd ci wàllu mërs wala faux billet waaye mosoo fee dégg benn kilifa goo xamante ni diñ nañ ko scandale mu daal di démissionné yéenekaay bi def taxaw seetlu ki suñu gouvernement bii ne fi mu toll nii am nañ lu leen doy de pression bii nga xamante ni moom la leen askan bii teg balaa ñu ciy jógee wax dëgg gu leer nañ enquête yéenekaay ne Macky Sall da lijjantiwul loolu li mu lijjanti dëgg kay moo di ni mu fexe ba gañee Ndakaaru njaay gii ci élection législative yi ñu jëm lii moo tax fi mu toll nii nelawatul benn yoon lépp ngir wër ba ne stratégie lay jël ba tab bu tête de liste nationale ci élection législative yi ñu jëm ci Benno Bokk Yaakaar Abdoulaye Mbow di xam ne ci biir yéenekaay bi ne fi mu toll nii Benno Bokk Yaakaar pour mu renverser élection locale yi ñu génn ba gañee Ndakaaru njaay gii balaa mu koy def dana wax lu leer de source aanée moo taxit da jamono ji nga xamante ni ñu ngi waajal élection législative yi transhumance yi mu ngi mel ne tulleeg male ci ëttu politique gi moo xam ci côté pouvoir bi comme ci opposition bi yéenekaay bi na xoolal rek bu fekkee ne am na ñu bëri ñoo xamante ni ñoo ngi jógee ko ci opposition bi dem ci mouvance présidentielle bi teewul ca wet ga waaye Yewwi Askan bi ñoom tamit ñoo ngi séentu ñenn ñoo xamante ni bokkuñu woon yoon ñu ñëw ci biir coalition Yewwi Askan bi bokk na ci maire bu Fimela Ndella Madior Diouf Abdou Mbacké Ndaw Abdou Bara Dolly Mbacké ak yi yeneen i ponkal yoo xamante ni ñoo ngi ci ëttu politique gi fi mu toll ni seen yéene yépp moo di ñëw ci biir Yewwi Askan bi réew mi quotidien ubbi xët bi yaatu jagleel ko dàq gi nga xamante ni dàq nañ ko capitaine Touré ni ki démb yéenekaay bi ne gis nga capitaine Touré gannaaw bañ ko génnee ci gendarmerie bi ci fan yi ñu génn rek ci la école bii di IAM recruter capitaine Touré ngir mu fay jàngale waaye ni ki démb la état bu Sénégal bi teg pression IAM ba ñu dàq capitaine Touré ci contrat bi nga xamante ni amoon na ko ci école ba Les Échos yéenekaay ubbi xët bi yaatu na bi su démb bii kay ko dul fàtte moo di Adji Sarr yéenekaay bi desuwaat ci ñaari jàkkaarloo yi nga xamante ni def na ko ni ki démb ne Adji Sarr lu toll fukki waxtoog ñaar jàkkaarloo na ko Ndeye Khady Ndiaye ak jëkkëram ji yéenekaay bi dañoo xamal ne démb daal dara seddul dèjà Adji Sarr na mu ñëwee xumb na lool ànd ko ay supporteram ñu ñëw ci biir tribunal bi yéenekaay bi dañoo xamal ne gis nga ba ñu duggee ko ci saalu juge bii mën na la seddu toon benn yoon rawatina ci diggante avocat wu Adji Sarr ak avocat wu Ndeye Khady Ndiaye yii mbëkkante yi ne tulleeg man le l'observateur di ko dëggal ne kaay ma jox la détail yu confrontation bii nekkoon ci diggante Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye yéenekaay bi da gis nga confrontation bi ci ñaari côté la nekkoon moo tax mu yàgg benn bi moo di ci diggante Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr xuloo bu tar lañ nekkee woon ci bureau juge bi naka noonu tamit ci beneen côté ba avocat wu Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye di defante ci bureau bi comme c'est pas possible waaye yéenekaay bi mu ngi xamal ne Adji Sarr kay moo jommal juge bi ndax bëri na ci ay question yoo xamante ni posé nañ ko ko ta tontuwu ko li mu préféré kay moom Adji Sarr moo di jàkkaarloog Ousmane Sonko tôt ou tard
tout cas li wér te wër moo di scénario ba nga xamante ni amoon na ci Sweet Beauty ni ki démb film bi yépp tracé waat nañ ko ci kanamu juge bi Vox Populi ubbi ci xët bi yaat na démb tàngoon na lool ci diggante Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr yéenekaay bi def révélation bu rëy ci jàkkaarloo bii te ñu xamal ni dèjà dàggasante yi ca mbedd ma la commencé ci ay ndaw yoo xamante ni nee nañu ndaw yi Ousmane Sonko lañu di yekk lu mel ne xamee Adji Sarr ak famem waaye yéenekaay mu ngi ñu xamal ne bañ duggee ko ci bureau juge bi Adji Sarr jël na 14 heures de temps yu njëkk jàkkaarloo kook Ndeye Khady Ndiaye waaye yéenekaay mu ngi ñu xamal ne la xew ca biir salle ba ñaaw na lool ci wàllu déggin mën na la ay révélation yu bëri génn na ci biir bureau juge bi yéenekaay bi dañoo xamal ne Adji Sarr fi mu toll nii mu ngi teg pression ci dossier bi ngir rek procès mën a am mu jàkkaarloo ak Ousmane Sonko Ndeye Khady Ndiaye ci biir yéenekaay bi di xamle ne man ki ma jàkkaarloo démb nekkul Adji Sarr xale bi ma jàkkaarloo niki démb du Adji Sarr mu ma jëloon dugal ko ci biir Sweet Beauty muy mancé déjà comportement am changé na kàddoom changé na xale bu jigéen bii daal man xàmmeetuma ko man Ndeye Khady Ndiaye La Tribune yéenekaay def ci révélation bu rëy na démb kay Adji Sarr li mu wax ci kanamu juge bi ëpp na dégg ci ay nopp yéenekaay bi def ci révélation bu rëy na démb Adji Sarr ma ne la xupp-xuppalul bët te dafa ñeme woon lu muy wax lool taxaw ci kanamu juge bi ne ko Ousmane Sonko ci boppam moomu doon violé tëddee na ma lu dul benn yoon ci diggante 2020 ak 2021 yéenekaay bi desuwaat ci face à face bii nekkoon ci diggante Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr ne Ndeye Khady Ndiaye moom fa mu tegoon tànkam démb ba léegi changé wu ko ñëw na défendre boppam défendre Ousmane Sonko waaye démb moom ca tribunal bii ka fa nekkoon star dëgg moo di Adji Sarr waxuma la dara sax mais accueil bii ñu ko defal démb ca buntu tribunal ba néew na lool boroom tur bu ñu koy defal ca buntu tribunal maanaam daal démb Adji Sarr moom star la ndax bi mu wàccee ci otoom dañ koo accueillir comme star Adji Sarr di dox nank tiitul jaaxlewul jommiwul waaye yéenekaay bi desuwaat ci kàddu yi nga xamante ne Adji Sarr yëkkati na ko wax ko juge bii ne ma ne la Ousmane Sonko mii laa la wax moomu doon violé te li ni mel mënu koo dindi def na ko lu dul benn yoon ci diggante 2020 jàpp 2021 fi mu toll nii nag lenn dong laa wax te moo di procès na procès bi yegg si ñu daal di jàkkaarloo lépp mën a leer laa ilaha illallah ku ñëwee dañu laa dey lii ma gis ci réew mii non fa mu jëm nag moo di yëkkatiwaat fitna dëgg ci réew mi waa baax na nañuy seetaan rek ñu yend ak jàmm ba suba ak jàmm incha allah yéen ñi doon jooy fan ngeen di jëlee ay produits yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy léegi nag seeni rongoñ mën na fer jot ci produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yomb na lool ndaxte adresse am mu ngi ci poste Thiaroye arrêt tableau Tivaouane neex a jot lool képp ku bëgg a am ci produit yi nga xamante ne nii moom la leen kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jagleel gaawal gaaw woote au 77 502 15 63 wala 76 378 17 ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy seen jaaxle jeex na ci fàttali nag consultation yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy moo ngi koy def talaata àllarba alxamis ak dibeer gaaw gi nag te mooy dimanche muy bésu sàkk pexe su dee yow mi nga xamante ne nii da nga am cas d'urgence bu mënutoo toog di xaar gaawal gaaw woote au 77 030 48 40 kon nag mbokk yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yombalal na leen yoon wi ngeen di jaar ngir mën a jot ci produit am yii numéro yaa ngu ko képp ku ci wootee da nga jot ci ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha yi ñu daal lay tegtal ba nga mën a accès ci bërëb bii jot ci produit yi faj sa tawat bu dee rendez-vous privé yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jox na leen ñaari bés di altine bu jot ak àllarba bu jot bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu maanaam 15 heures jàpp 17 heures kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy daal moo gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi kon nag jaarama kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy